il commence à devenir un danger pour le pays et c'est aux populations de régler ça le dimanche 24 en votant pour la sérénité, en votant pour l'expérience, en votant pour la poursuite du plan Sénégal émergent. Certains candidats parlaient de monnaie locale, alors que nous devons aller à l'intégration. J'ai eu peur. C'est dire à l'inexpérience, à l'incompétence, ils associent le manque de sérieux. réew kenn du ko caaxaanee munoo xëy ne lii laay def bu ngeen ma falee lii laay def commencé koo campagne changer programme kooku day wane ni xamoo foo jëm mënoo bëggoo sax et leur objectif c'est en réalité de désintégrer le Sénégal tas Sénégal ay morceaux dégg naa tey sax léegi dañuy toxal capital yóbbu ko feneen mu mel ni capital daal da ngay bind rek xëy jëlee ko fii yóbbu fële